mbokki internet dali nag jàmm chaîne YouTube Buzz 24 Sénégal gannaaw bi leen nuyoo ñoo rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen daan ak ñun ñaatu ci xibaar di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di génn ba àdduna ki nga xam ne mooy Amadou Makhtar Mbow moom nag dañ lay wuy ci suñu borom niki tey ci suba ay atam toll woon ci téeméer at ak ñett moom nag mu gën si woon ci àdduna le 20 mars 1921 foofu ca diwaanu Dakar moom nag nekkoon ab homme politique boo xamante ni rek nekkoon ay ministre yu bari ci réew mu Sénégal ci nag noonu tamit nekkoon directeur général bu UNESCO ci atum 1974 jëm nag atum 1987 moom Amadou Makhtar Mbow nekkoon ab nit koo xamante ni dañ ne am ak parcours bu riche loolu ci réew mu Sénégal waaye tamit daal di marqué toute une génération gannaaw nag bi nga xamante ni dañ ne génn àdduna jamono jile nag ñu daal di si nemmeeku ñenn ci ñoo xamante ni dañ nañoo def ci moom ay témoignages yu rafet moom mi di Amadou Makhtar Mbow mi nga xamante ni dañ nay wuy ji suñu borom niki tey jile nekk nag ab triste nouvelle boo xamante ni rek dañ nay bouleverser des milliers de personnes ci réew mu Sénégal ci nag noonu ci àdduna wërngal képp waa groupe Buzz 24 Sénégal di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaree ko àjjana fi daw si mbokk yi nekkoon boobule xibaar bi ñu indiloon ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné partagé way tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën a jot suñu ay xibaar saa su ne jërë ngeen jëf.